Tu es viré. jëlal say bagage nga gën entreprise. patron dam la ko ñaan lii rek laa am comme liggéey. duma ci delluwaat tu vas quitter l'entreprise. sama yaay mu ngi hôpital te daa nar a am opération si liggéey bii rek laa yaakaaroon pour fay frais yi. loolu sama yoon nekku ci ce ne sont pas mes problèmes. ah tey loolu ngay wax. je travaille jour et nuit pour yëkkati entreprise bi li may liggéey fii benn employé du ko fi liggéey. s'il te plaît jëlal say bagage nga gën. mais avant ça jox ma sama salaire pour mois bi 2 jours kese moo des mu jeex tey le 28. awma dara lu ma la jox absolument rien. quoi. sans xaalis boobu nu may fay intervention chirurgicale sama mère bi. wax naa la loolu sama yoon nekku ci. garde faites-le sortir d'ici. Bébé, je viens de le licencier, comme tu me l'avais demandé. Oh, chérie, je suis fière de toi. Maintenant, on pourra le remplacer par mon cousin. D'accord, mon amour. Je t'aime, mon cœur, t'es un diamant. Je t'aime aussi. mënuma woon bay affaire bi daan yaay surtout bul jaaxle ndaxte li ma moom dinaa ko jël su ma paree loolu naa la ñoo toppatoo. Encore yow. waaw sama salaire laa ñoo jële. ah nga ne doo bay. jël sama salaire loolu sama droit la. wala déglu ma bu baax doo dara yoroo dara te mënuloo ma dara. soo bëggee demal nga porte plainte wala nga oo ku la neex président bi sax mënuluma dara waaw baax na. soo bëggee demal nga porte plainte wala nga oo ku la neex président bi sax mënuluma dara. lu la fi indi. commandant sama patron nangu ma fay sama yaay dafa feebar si xaalis boobu laa yaakaaroon pour faj ko. am nga preuve. soo bëggee demal nga porte plainte wala nga oo ku la neex président bi sax mënuluma dara. soo bëggee demal nga porte plainte wala nga oo ku la neex président bi sax mënuluma dara. mu ne lan président bi mënulu ko dara. lu mu wax yëpp moo nekk nii de ñoo ko dëggandoo. yow tënke demal dinaa régler lii personnellement. bon tey ñaata dossier la ñu am. ñetti dossier la ñu am tey ñetti yëpp si mbirum sàcc la. ñetti sàcc suba teel bi bref indi leen premier sàcc bi. yow lan exactement nga sàcc. kii de poto sardine la sàcc monsieur le juge. nga ni ma. poto sardine la sàcc de. bref ñaata sardine ñoo nekkoon ci boîte bi. ñetti rek la. te pour soo sam mburu bi la woon sax. nga ni ñetti sardine ñett. bon soit 1 an par sardine. donc 3 ans de prison.
te sa mburu moom si say gént nga koy lekkee ñàkk jom dégage waay su ma xamoon sa jël potu ton bon ku ci topp na dugg yow nag loo sàcc kii de tablette nen la sàcc. ñaata nen ñoo nekkoon si tablette bi 30. 30 30 ans de prison Monsieur le juge pour omelette la woon rek. omelette boobu si prison bi nga koy defee ñàkk fayda dégage waay yow nag loo sàcc yaakaar naa du tàngal mant de kon loo sàcc kii de moom saaku ceeb la sàcc. saaku ceeb ok ñaata peppu ceeb ñoo nekkoon si saag bi monsieur le juge bëri na de. fii bëri na amu fi dañuy compter égale 50 000 peppu ceeb soit 50 000 ans de prison maanaam boobaa sama sëtu sët yi fii la ñuy nekk prison non non pourtant mënoon nga ko arrondir rek monsieur le juge à 10 ans. non yóbbu leen ko hôpital mais su yeewee mais ni ngeen def nang de mais non t'inquiète pas tactique de ma mais waay amoo ambulance ñu baax na rek léegi kan la kan mën a dóor ay yow mi ngi nii ndeysaan Gaspard kay amul wax mais Gaspard booy soxor nga de yow kañ na ñu ne la ni di doon nit mel ni kii parce que bu la jàppee yaa koy gis ah. waaw baal ma dégg xool ñun kaf rek quoi ah. sëggal acca pare. waa léegi ñëwaatal bàyyi na amul bàyyi tëli rek waaw bàyyi nañ foo jëlee lii yow kii naa dafa def kii xanaa def waay du instruction moo la fi andi. waaw léegi moom comme nii dañoo bëri léegi foog ma xam sa sant quoi pour mën la sedd ba sedd dañ ko doon. kan yow waaw yow lan quoi sa sant moom man waaw yow kan sa sant mais yow sa sant naa la loo ma wax kan yow man waaw mais qu'est-ce qu'il fait lui mais sa sant la laaj sant wax naa la ko kan waaw voilà quoi mais ça voilà quoi yow la kan voilà quoi mais wax nga ko sànq mais ça sant kan yow mais tu te fous de moi quoi yow dama saa waay amul Ibrahima kan léegi man ma wax kan rek kan noonu kan dagg sa bu ñëw baale salaamaaleykum. waaleykum salaam. def ko orange money laa bëggoon. ñaata. 5 millions. 5 millions. ok numéro bi. bismillah. 78. 555. 555 bul juum. waaw juum dafal naa ko 555. waaw. 55. 55. 55. ah. mais xanaa 77 55. effacé. 77. waaw. 5. 5. 5 nee ma defal rek. waaw sooy waay 5. jox ko saa yi bàyyi ko lu gën a bàyyi ko. waaw tey sa xaalis waaw demal dem. yow
fissé laa wax sa papa fissé sa yaay fissé sa maam fissé sa tante fissé sa nijaay fissé sa waa kër yëpp fissé ok sa ñette fissé ñu lekk làmb fissé ñu togg fissé sa xar bi sax fissé Njambaat waaw ñu ma tëmal la 100 francs fi ah suñu jégal ma fi mu ne nii yoruma dara de jàpp si rek amul ma tëmal ma benn yàlla dama pauvre bi bëgg a dee nii yow ñaari effet ngay def nii ñaata nga si gañ tous les jours ay 3000 francs yooyu noonu parfois lii de joxe ñoo nag yaa ngay fay jàppaleel ma rek God have mercy upon us. I'm telling you. Look at my face. naka mu bàyyi. man de gars yi tey lu ma reeree laa bëggoon quoi tey moom dama daanu. billahi wallahi. sa waay reere nga mbële. trois semaines ngi nii sa waay reeru ma. sa waay du sa gëj naa fa dem. dama doon envoyé léegi xaalis juum envoyé ko ci seen numéro. dégguma de. ma ne dama doon yónnee léegi xaalis. xaalis. waaw ma juum envoyé ko ci seen numéro ma bëggoon nga baal ma rek nga defalaat ma ko ci numéro bi. defal ndànk xaalis bu nga yónnee lan la CFA la wala euro wala uguier wala lan la. sëñ bi CFA laa la yónnee fukki junni 50 000 dama ko doon. fii nga ne yow Sénégal gii nga ne. sëñ bi. doo ma jàppale rek parce que dama ko doon envoyé léegi urgent ma juum envoyé ko ci seen numéro doo ma jàppale rek. alhamdulilahi rabbil alamin. sëñ bi. bismillah. sëñ bi doo ma réseau bi moo neexul woon. waaw je comprends mais doo ma jàppale rek nga defalaat ma ko transfert maa ngi koy xaar léegi. ma envoyé waat la ko. waaw nga envoyé ma ko waaw. waa léegi yow ban numéro nga ma ko envoyé sama numéro ñaari numéro laa. waaw mooy numéro bi ma lay woowee nii. bi may woowee nii. waaw ci laa ko yónnee. waaw léegi yow xam nga lan laa la bëgg a laaj ban xeet nga. papa sénégalais laa comme yow. doo ma jàppale ban xeet nga man xam nga man lawbe laa. yow lan nga. non man kii laa man jaxanke laa. jaxanke yéen seen famille mosuñu laa wax yow comme nga màgg say bàjjen wala say maam naan la ndeysaan ba nga nekkee xale pour ñun sax doo wér mosoo am feebaru xel. papa doo ma jàppale ndax lim ki ma koy envoyé urgent la ku tëdd feebar moom laa doon yónnee xaalis doo ci jàppale. man kii tëdd feebar noonu man maa ko gën a feebar man wéenu ma yow lii nga envoyé nii man biir na ma ni matuma sax ordonnance léegi nag damaa bëgg bul jeexal sa crédit perte nga sa xaalis ba pare bul jeexal sa crédit falaa yem de bugguma débat filtré sama numéro bul ma wooti. ok mais moi la bul ma woo. allo. ay sant naa yàlla jul si nant bi fan yii nag sama téléphone bi heure bu ma ko yoree dugg si réseaux sociaux yi maa ngi gis ay challenge yoo xamante ne booy dañ koo challenge mais bi ma ci gën a neex mooy. li ma fi indi xam nga lan la. xale bu góor bi nekk si koñ bi. dama kaan na bodof te damaa jaral. dama koy romb di ko charmer mais du ma xool. moo tax ma ñëw ba si yow pour bëgg nga defal ma loo xam daf may topp. wëndeelu nga ci moom. ma wëndeelu. xool nga ko. waaye xool naa ko xool na ma. moom xanaa gisu la. bu ma jeexal ak ni may mel nii xanaa gisoo ma. man nag waaw fàccum boobu ci may mën-mën la. sa mën-mën la. nopp nit mu nopp ngeen nobante. loolu su may mën-mën la. ba tax na boo jàkkaaroog moom. da nga koy nuyu nga xool ko ci bët mu xool la. nga ne ko cukkuli. cukkuli. nga ne ko cukkuli. mu nopp ma. waaw comme nii ma ko defee da nga xool mu xool ko. nga ne ko cukkuli. cukkuli. boo ko defee daanaka ci saa si. cukkuli sama jinne yu ndaw la. dina dugg ci moom dina la ba du la gëmee caat na. loolu kay demal. yaay la cukkuli. waaw cukkuli da nga koy xool ne ko cukkuli. boo ko nee cukkuli rek. moom dina la gis. le monde part en couille. Ça va grand? Oui, ça va. Cukkuli. God have mercy upon us. yow soxna si est-ce que ça va lan mooy cukkuli. boo grand na booba nii. mais li nag yow nit ñi dox dem yow am nga taxaw téye ko naan nga ay cukkuli lan mooy cukkuli. grand ko na booba. loolu am dox bu bees dugg ci réew mi tamit ñu ko sama grand na booba. non mais yow tamit soxna si. boo grand yi. ay sëñ bi moo mën a duul. soxna pardon. mais soxna si moo la. dimbali ma. su ma moolee lu soyoon. yow damaa moo pour yow. nii ne ngeen def ku romb ngeen naan ko mool na. bu ma romb teel nga naan mool nga di nga xam dégg nga. sa bopp bi di mel ni gooñ. sa gémmiñ ko gudd gi di ma di tool. dégg nga ma sa tubaay du farax ak sa dàll yi. su ma romb teel nga naan mool nga di nga xam. ñàkk leen fa def trop. nii ne ngeen di def. état te osé. allo bébé. allo. bébé naka mu.
Ça va, maa ngi Ousmane. Comment tu vas, maa raw. maa ngi sant yàlla. alhamdulilah yàlla sant yàlla damaa toog bébé man sama xel mi nekk ci yow instant bii billaahi. loolu la kay. ana mère bi ak paa bi. maa ngi fi. ñoom ñëpp ñu ngi ci jàmm. maa ngi sant yàlla. yow bébé je t'aime. ok. ok ñoo ngi wax bébé ñoom ñoom moom aussi sax. ok dégg naa la. ah. sama yaay ma woo si kanam. baax na. kii du ma ko jéppee. ci épisode bi weesu dans l'épisode précédent. li ma fi indi xam nga lan la. xale bu góor bi nekk si koñ bi. dama kaa nëb ba daf te damaa jaral. dama koy romb di ko charmer mais du ma xool. moo tax ma ñëw ba si yow pour bëgg nga defal ma loo xam daf may topp. boo jàkkaaroog moom. da nga koy nuyu nga xool ko ci bët mu xool la. nga ne ko cukkuli. cukkuli. God have mercy upon us. yow soxna si est-ce que ça va ma cukkuli. ay waay sëriñ bi moo mën a duul. sëriñ bi yaa mën a fen. yow li ma la war xaw ma dangaa taxu xaw ma dangaa daw. yow sëriñ bi li nga def lan nga ko mënee may wax na lekk sama 30 000. waa ñi est-ce que wér na la. ma ñëw ne la dafa am ku may noba ku ma nag su ma nee ko cukkali daf may nag ma dem ba si moom taxaw naan ko cukkali su ma nee ko cukkali ñëpp di ma xool su ne koñ ba ñëpp daf leen ma teg ndax fu mu tourné ma ne ko cukkali li ko tey liggéey wax ay sëf la yow do xaw ma cukkali xaw ma cokkali sama xaalis saa bëgg nga tegaat ko simili bi dafa nga mën a duur. xam nga ni man cukkali ko sa xaalis yow nii naa nan nga ko defee nan nga ko defee. dama ne ko cukkali. ma dangaa dox. loolu ñoom tegi da nga koy xool mu xool la nga ne ko cukkali nga xool ko. mais xooloon na ma. ah non non da ngay bàyyi mu xool nii bu la fixé nii comme ni ma la xoolee nga cukkali. boo dee cukkali rek te nag cukkali dina dem jël xolam bi jël ko sa xol boole ko li mu sa xoolul la. aywa maa ngi ah da koo xoolul. da ngay jéem a dellu nga xool ko mu xool la nga ne ko cukkali boobaa nag boo ko waxee noobu la après nga soog a ñëw ko attaqué ma. baax na bi fii nga ne nii. waaw sama kër xarit bi rek. fan nga nekk léegi fa nga nekkoon. waaw maa ngi baax na waaw dinaa xooloo. Aujourd'hui aussi, c'est ça va yow lan nga nekk di xalaat. baay man de gaan 31 décembre moo nekk sama boy bi quoi yow nag lan ngay xalaat. man a baay sànq bële ña nga dar ak duuti rek lay xalaat. yow dof nga rek yow nit ñi war a xalaat dañuy jàppee suñu wooyi comme daaw nga naan ma ay ñànkatan ak duuti yow wéeroo de. waaw ça va yow. 31 décembre ba mois lay tombeel. yow sax dof nga yow lu tax sànq bële nga ay waxu dof yow yaa gën a xam ne 31 décembre août la. Yungal. Remese fiske. Eh, dogal rek xam naa li ngeen du kii moo taxaw. man li ma jaaxal mooy Sénégal 17 millions d'habitants la am 11 millions yi ay femmes lañ 6 millions yi ay hommes lañ góor boo ci laaj gelam mu ne la célibataire la aw ma gel jigéen ñi nag koo ci dem doxaan mu ne la je suis en couple mais dëkk bi bëri na ay faru rab de kaa leen expliqué ñu affaire yi jaaxal na ma de. sama gars yi na nga def yéen a ngi si jàmm. ah ça va cool baay nice. Maguette balaa doon laaj quoi ban côté la nekk ci Colobane. ah Maguette ba. yaa ngi gis mbedd bële ngay séenale. waaw mbedd bële sa ginnaaw. waaw boo ko continuer tout droit. waaw premier virage deuxième virage rek. boo eggee si deuxième virage rek yaa ngi Maguette. ah d'accord deuxième virage bële. waaw bële ngay séen. ah merci sama gars yi. yéen a baax. sama gars yi. sama téléphone ana sama téléphone sama gars sama téléphone Oh my God.
gis nga wér xaaral ma gis naa ko léegi nii daal la bendee tey merci waay merci jërëjëf waa vidéo yi ma digoon nag doo nga xawaay bi nga solee sa xartu bi waa nee naa la nga xaar wax naa la nga xaar baax na yow nag lii moo la yàq xaaral damaa jàpp si kanam naa la woo waaw waaw baax na si kanam léegi naa la woo bisou waaw ñaaw naa waaye am naa ko mën Soxna pardon mais soxna si mool la. dimbali ma su ma moolee lu sa yoon yow damaa moo pour yow nii ne ngeen def ku romb ngeen naan ko mool na bu ma romb tee nag nga naan mool nga di nga xam dégg nga sa bopp bi di mel ni gooñ sa gémmiñ ko gudd gi di ma di tool dégg ngeen ma sa tubay ju farax ak sa dàll yi su ma romb tee nag nga naan mool nga di nga xam ñàkk def fa de trop nii ne ngeen di def jamaate te osé allo ça va maa ngi Ousmane. maa raw. maa ngi sant yàlla. alhamdulilah yàlla sant yàlla damaa toog bébé mun sama xel mi nekk ci yow instant bii billaahi. loolu la kay. ana mère bi ak paa bi. ñoo ngi fi. ñoom ñëpp ñu ngi ci jàmm. maa ngi sant yàlla. yow bébé je t'aime. ok. ok ñoo ngi wax bébé ñoom dama moom aussi sax. ok dégg naa la. sama yaay moo ma woo si kanam. baax na. kii bu ma ko jéppee. fu ne nga taxaw fa koo taxaw nekk fi ñëpp laay avertir war a avertir kenn ndax yow yaa ko doxal dimbali ma waay man maa ko doxal yaa dégg man ko je t'aime wala je amul dem si dem si dem si guddi yaa ne bébé je t'aime loolu daa tax na bëgg nit waaw mais nit li ngay wax moom lay jàpp waaw man bëgg loolu la wax man nobbu ma ko par force da nga koy nob nag parce que yow yaa jël mbëggeel dugal ko ci boppam ba pare barki Serigne Fallou Mbacke bu dof dofloo naa defal sama plainte contre X soo defaree plainte contre X yow yaa rombati rek yow yaa ko tooñ yow yaa ko tooñ waaye Fallou wax di salaata kii boy dama sekkuloo toog moom ay mbëgg yaa ko ne dama la nopp yow yaa ko wax kii daa ëppal yaa ko fekk mu toog nga ne ko dama la nopp yow bu ko neexee wër fépp parce que yow yaa dund yow yaa dugal mbëggeel si boppam yaa ko topp nanga dama la nopp kon de dugal mbëggeel si bopp nit yomb na je t'aime rek nga ne mbëggeel dugg na yow yaa ko ne je t'aime yow yaa ko wax yaa ko fekk mu toog nga ne ko bébé bébé rek yow na bëgg a def boo xamante ne yow ñëpp dañ koy romb yow nga romb ko ne ko je t'aime kañ day dund dama koy soulager rek moom xamul loolu soulager moom moo la yóbbee lii tey soulager moo la yóbbee lii tey man dama koy soulager rek dulkat sàccey dulkat sàccey dulkat sàccey Jama looy def nii bul rey kii waay kii du sàcc day def tournage kase Hey, man dama foog ni kii sàcc la den ma xooloon na teel a wax kenn invité wu la fi laa la wax da ko rey nii indi ñu fi ay problème yow boy fii seetal la de si ñu jàppee sàcc te du koy yaasalaala man xefe sa ñëw rey ka nga naan ma ay mais Jamaar lii suñu film la kenn woowu la fi boy man jégalu mais bu ma jaay réew de toppal fële ak sa film nga naan caméraman baal ma coupé Moodu ça va jégalu de dama bëggoon dugal si film bi rek jërëjëf gannaaw bi ngeen seetaanee vidéo ba mu jeex tàkk te bu fekkee abonné ko leen da leen ñaan ngeen abonné te ngeen activé cloche de notification bi ñu leen jox di jële ci yeneen vidéo jaa ngeen jëf defal ndànk rek defal ndànk rek waaw xëccal waaw baax na bu laal
La ilaha illallah. Jomo Kenyatta, Achieng Oneko, Bildad Kagia, Fred Kubai, Kangu Kurungba, Paul Kay and their companions suffered the worst horrors of the colonial power, leading to the death of thousands of Kenyans, countless arrests, torture, and massive internment. mais grand da ngay dem am. day dem cak-cak. mais baay fooy jëm baay. Ruqu Jinne laa jëm de. Ruqu Jinne. waaw. mais grand comme que damay door xëy joxel 2000 ñu dem. yii 2000 bëri na. Ruqu Jinne 700 rek fii rek la soriwul. 700. 700 kay fii soriwul 700 francs. mais xanaa 700 baay su ma si jommee baay du ma mën a fay. non joxel 2000 rek ñu dem baay. non 2000 bëri na dafal ma 700 rek Ruqu Jinne fii soriwul ah suba teel si. non comme que damay door xëy mais yéegal mais boo yéegee na nga def lu baax quoi. mais Fall ngelaw li bëri na de noo leen di def ak ngelaw li pour gis yoon bi. ah kon yow yaa ngi gis ah nu ma la ko waxee woon rek teel bu baax a baax te nga jëfandu bu dëgër moom ba ma demee ba léegi bàyyi laa gën a xolle. jërëjëf gannaaw bi ngeen seetaanee vidéo ba mu jeex tàkk te bu fekkee abonné gu leen da leen ñaan ngeen abonné te ngeen activé cloche de notification bi ñu leen jox di ci yeneen vidéo jaa ngeen jëf.